ñaan bi ngay def pour am bac ginnaaw bi nga defee lépp li la war ci jàng say leçon ak réviser muy def nga lépp li la war sa diggante ak li nga xam ne mooy kaye yi am nga sañ-sañu tàllal say loxo borom subhanahu wa taala ñaan ko mu yombalal la épreuve yi nga xam ne yaa ngi ciy jëm muy nga ñaan ko mu daal di lay may nga am bac boo demee ba bac di ñëw wala nga nekk ci biir événement yi jëlal ñaan bi ñaan bu am solo la pour borom bi subhanahu wa taala yombalal la li nga xam ne mooy say épreuve da ngay wax naan allahumma laa sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazana ida chita sahla allahumma laa sahla illa ma jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxazana ida chita sahla yow yàlla amul lenn lu yomb lu dul loo xam ne yaa ko yombal te bu la neexee da ngay jël lu métti nga daal di koy yombal muy da ngay jël lu métti nga daal di ciy def ab yombal muy ñaan boo xam ne da nga koy ñaan sa borom subhaanahu wa taala mu daal di lay yombalal li nga xam ne mooy say épreuve te borom subhaanahu wa taala mën na laa yombalal loolu ndax moom mooy kii nangu ñaan moo tax jarul chercher de A à Z jarul def loo xam ne sax da nga ciy am merub yàlla dellul ci sa borom ñaan ko say soxla ségam def nga li la war sa diggante ak kaye yi bu la neexee itam saa boo jekkoo tàllalal sa loxo borom subhanahu wa taala nga daal di koy ñaan say soxla nga ñaan ko soxla yi nga xam ne am nga ko ci épreuve yi nga jëm moom mooy nangu ñaan ko say soxla am bac lu am solo la waaye bul fàtte ni sa diggante ak sa borom moo ko ëpp solo kon yitte yi nga xam ne def nga ko ci sa jàng ba bëgg a am bac defal lu ko raw ci li nga xam ne mooy sa diine ba gën a jege sa borom diine du la tardel bal da lay ubbil bunti xéewal